daleen ak jàmm tey nag kiñ leen indil mooy leaderu ginnaaw raay Bathie Seras. Bathie Seras nag fësoon na trop ci mbappat ba ni muy duggee ci arène bi saison 2003-2004 tegale ci nag 4 victoire ndax def ci daan Cheikh Diop ci premier combat am jóge ci Cheikh Diop nag ñu jox ko Khalifa Ngiraan Bathie daal di ciy daan Khalifa Ngiraan dugg nag ci saison 2004-2005 bi en flamme ndax def ci daan Jili Mbaye dugg ci saison 2005-2006 ba nag ñu daal di koy jox benn lutteur bu amoon expérience nag ñu ko doon wooye Tafa Gueye 2 Bathie daal di ci wane boppam wane ci jàmbaar ci combat boobu daan ci mu doon 4e victoire am d'affilée jóge fa nag ñu koy utal adversaire ba finalement mu daje ceeg benn jeune à l'époque bu fëloon école de lutte Balla Gaye ñu ko doon wooye Balla Gaye numéro 2 ci saison 2005-2006 ba la woon ñu daal di bëre nag waaye malheureusement pour Bathie le jeune Balla Gaye 2 def ko daan infligé ko première défaite am ci carrière am mu jóge ci Balla Gaye 2 nag amoon tour ba Gaston Mbengue jël décision dugal ko ci clafam 2007 moom ak kalaasu Zoski ak i Lac de Guerre Boy Sey entre autres. Bathie Seras nag duggee ci claf bi en flamme parce que premier combat am dañ ko jox Zos bu Parcelles Bathie daal di ci KO Zos ba tey ci saison 2006-2007 ba deuxième combat claf bi ñu jox Bathie Boy Sey waaye malheureusement pour Bathie Boy Sey def ko daan jóge fa saison 2007-2008 bi dugg si Bathie jël décision jox revanche Zos mi mu KO woon un an plus tôt waaye malheureusement pour Bathie Zos def ko daan infligé ko 3e défaite am ci carrière am Bathie nag ba tey continuer descente am dal nag ci saison 2008-2009 ba contre un certain Papa Sow bu Fass malheureusement encore une fois pour Bathie Papa Sow infligé ko 4e défaite am ci carrière am mu jóge fa dugg ci saison 2009-2010 ba contre un autre lutteur bu nekkoon Fass ñu ko doon wooye Balla Diouf encore une fois Bathie tegale ci 4e défaite am d'affilée mu doon 5e défaite am ci carrière am bi mu jóge ci 4 défaites d'affilée yi nag Bathie dugg na ci saison 2010-2011 ba jël décision bëreeg beneen vétéran Fass ñu ko doon wooye Rock Mbalax combat boobu nag metti woon trop arbitre jël décision def ko sans verdict Bathie jóge fa ba tey quelques mois plus tard jëlaat décision leeralaat combat am contre Rock Mbalax ba tey ci saison 2010-2011 ba waaye malheureusement pour Bathie Rock Mbalax def ko infligé 6e défaite am ci carrière am Bathie jóge fa nag dugg ci saison 2011-2012 ba bërewaat beneen vétéran bu ñu doon wooye Boy Kayré Bathie nag finalement daal di ci daan Boy Kayré après 6 ans de lutte sans victoire Bathie jóge fa bëre ceeg benn phénomène bu faloon Thiès ñu ko doon wooye Modou Anta ci saison 2012-2013 ba encore une fois Modou Anta daal di ci imposer boppam daan ci Bathie infligé ko 7e défaite am ci carrière am Bathie jóge fa nag def presque 3 saisons année blanche ba saison 2015-2016 ba mu jël décision nag jox beneen jeune bu ñu doon wooye Zarko waaye encore une fois Zarko dafa jaay Bathie doole daan ko Bathie jóge fa nag defaat beneen année blanche ba ci saison 2017-2018 ba bëre ceeg benn lutteur bu ñu doon wooye Boy Bargny mu daal di nag infligé Bathie 9e défaite am ci carrière am daan ko kooku moo doon seen grand champion leaderu ginnaaw raay bi Bathie Seras.